riche yi xaalis bu bari lañuy am di ci dépenser tuuti pauvre yi ñoom tuuti lañuy am di ci dépenser lu bari. ci jamono bi pauvre yi gis ni xaalis da rek mën nañ cee jënd lu ñu neex, riche yi dañoo jàppe xaalis jiwu boo xam ni mën nañ koo ji pour mu meññ xaalis bu gën a bari. xamal ni bépp xaalis booy jot soldaar la bu lay xeexal pour nga jot sa indépendance financière. ci àdduna bi ñëppay ragal ñëppay dute nga nekk riche wala nga nekk pauvre. différence bi mooy riche yi dañuy affronter ragal googu def li ñu war a def. saa boo demee ba sentir ni amatoo ay peur jot na nga yokk say objectif, parce que loolu signe la buy wane ni màggatoo. ndax saa booy def lu bees wala ngay avancer di nga am ay peur. ñoo ngi ci suñ 5e vidéo ci livre bi ñuy wax les secrets d'un esprit millionnaire. ki ko bind tudd Harv Eker. balaa ñu ciy ñëw ñu lay fàttali nga abonné ci chaîne bi te aimé vidéo bi. gaay dal leen ak jàmm ci chaîne bi. ñuy ñaan suñu nuyoo fekk leen ci jàmm. 15e différence bi mooy riche yi xaalis mooy liggéey pour ñoom, alors que pauvre yi ñoom ñooy liggéey pour xaalis. bu fekkee ci suñ société yi ngay roo sûrement programme nañ ne pour nga liggéey ngir xaalis, waaye programme wuñ la pour nga fexe ba xaalis di liggéey pour yow. amul benn werante nag ci di liggéey lu am solo la, waaye loolu kese du la def riche. loolu lu yomb a justifier la. bu ñu xoolee àdduna bi tey ay milliards nit ñooy liggéey di daj du metti guddeeg bëccëg. question bi mooy est-ce que ñooñu ñëpp nekk nañ ay riche wala ñi ëpp ci ñoom nekk nañ ko? déedéet. au contraire ñi ëpp ci ñoom amuñu dara wala tuuti lañuy am. ci beneen côté bi ñi ngay gis ci hôtel de luxe yi ñuy bànneexu ci àdduna bi, ñi ngay gis ñuy dem vacances fu nekk ci àdduna bi, bien sûr que riche la. bu ñuy wax liggéey kese pauvre yi ñoo ëpp fuuf lu ñuy liggéey riche. kon idée bu dangaa war a liggéey bu metti pour nekk riche dàqu na. jàngal nañ ñu ne dañoo war a liggéey bu metti pour am xaalis, waaye jàngalul ñu nan lañuy def xaalis boobu. boo xamee nag nan ngay def xaalis boobu boo ci jotee, ci ngay jugee ci travail acharné dem ci travail intelligent. riche yi mën nañ passer seen journée yépp ci fo ak bànneexu, parce que dañuy liggéey intelligemment. dañoo comprendre li ñuy tuddee l'effet de levier, te mooy ni ñoom dañuy jël yeneen nit ñuy liggéey pour ñoom, te xaalis bi ñuy am aussi day liggéeyaat pour ñoom. peut-être ñoom ci seen commencement dañ ciy liggéey bu metti pour am xaalis, waaye loolu du yàgg, dafa am fu muy yem. bu dee pauvre yi ñoom loolu day continuer seen ngir gi dund. riche yi comprendre nañ ni da nga war a liggéey bu metti ba keroog ngay am xaalis bu mën a liggéey pour yow remplacer la. comprendre nañ ni lu xaalis di gën a liggéey pour yow, liggéey di gën a ñàkk doon obligation ci yow. bàyyil xel bu baax a baax ci baat yi. da nga war a liggéey pour am xaalis. boo paree nga bàyyi xaalis boobu muy liggéey pour yow. ndax da ngay liggéey pour ndékki añ ak reer, wala millionnaire nga bëgg a doon mbaa milliardaire, wala da ngaa bëgg liggéey bañatee doon obligation ci yow. nga xam ni bu fekkee da ngay continuer di liggéey sax da ngay liggéey ak sa coobare bopp, waaye doo ko def ak obligation. objectif bi mooy nga àgg ci liberté financière nu mu gën a gaawee. borom téere bi nee na pour moom liberté financière mooy nga dund ni nga bëgg a dundee, te liggéey du doon obligation ci yow, doo basé wu ci xaalisu kenn. sûrement niveau de vie bi nga bëgg a dund day laaj nga am xaalis bu bari. moo tax pour nga àgg ci liberté financière faaw ngay am xaalis même boo liggéeyul. xaalis boobu ngay am même boo liggéeyul moom la ñuy tuddee revenu hors exploitation. pour nga àgg ci liberté financière nag mooy revenu hors exploitation boobu dem ba mën a couvrir dépenses yi niveau de vie bi nga bëgg a dund di laaj. ci tënk xaalis bi ngay am même boo liggéeyul. bu demee ba ëpp say dépenses mooy àgg nga ci liberté financière. revenu hors exploitation boobu am na ñaari yoon yuñ ko mën a amee. bi ci njëkk mooy liñ doon wax xaalis di liggéey pour yow. loolu mooy investissement yi ngay def, comme action yi ngay jënd, obligation yi nga am, xaalis bi nga investir ci ay projet ak yeneen yi nga xam ni mën nga koo soppi xaalis. deuxième bi mooy nga am projet buy liggéey pour yow. loolu nag day laaj mu doon projet boo xam ni day continuer di indi xaalis, te amoo obligation partager xaalis boobu ak kenn, comme kër yi ngay louer, livre yi ngay bind, application yi nga créer, musique yi nga def ak yeneen. faaw mu doon projet boo xam ni boo ko xasee teg mooy doxal boppam guddeeg bëccëg saa nga def ci benn effort. bu fekkee amoo revenu hors exploitation doo mës a libre financièrement. am ko nag dafa nuru lu simple lool waaye lu jafe la, parce que programmé wuñ ñu ci loolu, yaruñu ñu ci. looloo tax chaque jour ngay dégg nit di la wax ni maa ngi ak som nangam waaye xawma fu ma ko war a investir. parce que dañ ñoo yar ci liggéey pour gagner xaalis, waaye yaruñu ñu ci investir. pour corriger loolu nag day laaj ñu delluwaat ci première partie bi, te mooy changer sa plan financier intérieur. riche yi dañuy xalaat en long terme. dañuy équilibrer dépenses yi ñuy def pour seen bànneexu bopp tey,
ak investissement yi ñuy def pour libre financièrement suba. Pauvre yi ñoom dañuy xalaat en court terme. lépp lu leen yitteel mooy satisfaction bi ñuy am tey. dañuy wut ay lay yu mel ni nan laay xalaatee suba te yoruma lu ma dundee tey. problème bi nag mooy suba mooy mujj nekk tey. boo mënul régler say problème tey li nga waxoon tey rek ngay waxaat suba. boo bëggee yokk sa richesse nag ñaar yi rek ñoo mën a am. benn nga fexe bay gañe xaalis bu gën a bari. wala nga wàññi say dépenses. question de choix la rek. pauvre yi dañuy choisir tey. riche yi dañuy équilibrer tey ak suba. encore une fois fexeel ba sa xaalis di liggéey pour yow. comme ni ngay liggéeyee yow pour moom. loolu mooy dangaa war a denc dangaa war a investir. au lieu ngay dépenser li ngay am lépp. riche yi xaalis bu bari lañuy am di ci dépenser tuuti. pauvre yi ñoom tuuti lañuy am di ci dépenser lu bari. pauvre yi dañuy liggéey pour am luñ dundee tey. riche yi dañuy liggéey pour am xaalis buñ mën a investir ngir tabax seen avenir. riche yi ay actifs lañuy jënd. te mooy mbir yi nga xam ni valeur am day yokku. pauvre yi ñoom ay passifs lañuy jënd. te mooy mbir yi nga xam ni valeur am day wàññiku. riche yi dañuy cumuler ay suuf. pauvre yi di cumuler ay factures. borom téere bi nee na dama lay conseiller nga investir ci immobilier. bien sûr que ni marché immobilier day yéeg di wàcc. waaye 5 ans ci kanam 10 ans peut-être 15 ans ba 20 ans ci kanam. amul benn werante ni bien immobilier boo am dina gën a cher fuuf li nga ko jëndee woon. bu ñuy wax immobilier nag liñ ci jublu mooy suuf en manière générale. moo xam ay terrain la wala ay kër. investissement la bu rentable. investissement boo xam ne du lekk sa temps du tee nga def li nga bëgg a def. ci jamono bi pauvre yi gis ni xaalis la rek mën nañ cee jënd lu ñu neex. riche yi dañoo jàppe xaalis jiwu boo xam ni mën nañ koo ji pour mu meññ xaalis bu gën a bari. pour ñoom $1 boo dépassé tey coûté na la $100 yoo waroon a am suba. $100 boo dépassé tey coûté na la $1000 yoo waroon a am suba. xamal ni bépp xaalis booy jot soldaar la. soldaar la bu lay xeexal pour nga jot sa indépendance financière. jàppal baat yi bu baax a baax. riche yi bépp dollar bu ñu am jiwu lañ ko jàppee. jiwu woo xam ni mën nañ koo ji am ci $100. $100 yooyu mën nga koo jiyaat pour am ci $1000. idée bi mooy fexeel a jàng monde investissement ni muy doxee ak façon investissement yi. nga tànn ci benn domaine fexe cee doon expert. nga commencé ci domaine boobu boo paree nga doog a dugg ci beneen domaine. en résumé pauvre yi dañuy liggéey bu metti am xaalis. dépenser ko ci mbir yoo xam ni da leen di obligé ñuy continuer di liggéey seen ngir gi dund. riche yi ñoom dañuy liggéey seen kéem kattan. di denc di investir. pour liggéey bañatee doon obligation ci ñoom. 16e différence bi mooy riche yi dañuy def li ñu war a def malgré ragal bi nekk ci ñoom. alors que pauvre yi dañuy bàyyi ragal googu di leen baare. idée yi ngay am ak sentiment yi ngay am loolu sa monde intérieur la. résultat yi ngay def loolu ci sa monde extérieur la. nga gis ni kon jëf mooy pont bi dox ci diggante ñaari monde yi. kon bu fekkee jëf noonu la amee solo lan moo tere ñu def mbir yi nga xam ni wóor nañu ni dañ ko war a def. benn réponse la am mooy ragal. ragal doute stress bokk na ci barrage yi gën a rëy yi tere nit ki réussir. moo tax bokk na ci différence yi gën a rëy ci diggante riche ak pauvre yi. kani riche yi dañuy def li ñu war a def malgré ragal gi nekk ci ñoom. alors que pauvre yi ñoom dañuy bàyyi ragal di leen baare. ci àdduna bi ñëppay ragal ñëppay dute nga nekk riche wala nga nekk pauvre. différence bi mooy riche yi dañuy affronter ragal googu def li ñu war a def. erreur bi ñu bari di def mooy dañuy bëgg a xaar ba ragal googu deñ wala mu wàññeeku ñuy soog a def li ñu war a def. désolé mais bu dee ci ñooñ nga bokk xamal ne di nga xaar sa ngir gi dund. faaw nga xam ne nekkul obligation ci yow kane danga war a tàqalikook ragal gi nekk ci yow pour nga mën a réussir. comme niñ ko waxee woon riche yi tamit am nañ ay peur am nañ ay doute. waaye yooyu yëpp du leen tere ñu def li ñu war a def. entraîneel sa bopp ci di def li nga war a def même booy tiit wala ngay ragal. nekk riche doonul lu yomb. en réalité sax mën naa nekk lu jafe lool. waaye comme niñ koy waxee bu fekkee lu yomb rek ngay wër dund gu metti ngay am. waaye bu fekkee dangaa pare pour def lu metti mën nga am dund gu yomb. riche yi ñoom du ñu basé seen ay jëf ci ay mbir yu yomb. pauvre yi ñooy def loolu ak classe moyenne bi. boo fàttalikoo waxoon nañ la ni riche yi li ñu nekk amul benn garantie wala sécurité. léegi lan moo tax nga war a def li nga war a def malgré coono bi ci nekk ak insécurité bi ci nekk. parce que ci sécurité bi nga nekk moo la bàyyi ci niveau bi nga nekk nii. bu fekkee dangaa bëgg a déplacer wu dem ci beneen niveau dangaa war a génn sa zone de confort. pauvre yi ak ñu bari ci classe moyenne bi pare wuñ pour génn seen zone de confort. pare wuñ pour nekk ci insécurité. li nga war a xam nag mooy nekk ci sa zone de confort moo gën a yomb mooy gën a neex ci yow. waaye du foofu ngay màggee. pour nga màgg faaw nga génn sa zone de confort.
bu fekkee da ngay soog a commencer lu bees sûrement di nga am sentiment de peur waaye loo koy gën di def di ko gën a ñeme noonu la mbir yépp di demee lépp looy soog a commencer di def doo ci am xel mu dal waaye boo ci continuer di nga dépasser sa zone de confort àgg ci réussir looy gën di def ay mbir yu bees sa zone de confort di gën a yaatu boo sentiratee peur wala insécurité bul dellu ginnaaw continuer avancer te xam ni foofu ngay màggee bu fekkee da ngaa bëgg a nekk ku réussir ku riche da ngaa war a pare pour dund ci insécurité génn sa zone de confort jàmmaarloog mbir yi nga ragal looy bëgg di gën a sentir nekk en confort risque yi ngay jël di gën a néew opportunité yi ngay bëgg a exploiter di gën a néew stratégie yi ngay teg pour réussir di gën a néew looy gën di yaatal sa zone de confort nag di gën a am ay opportunité di gën a am xaalis bu gën a bari bu fekkee sa objectif ci àdduna bi mooy dund ci sécurité nekk en confort mën naa laa garantil ñaar yi bu njëkk bi mooy doo musa nekk riche ñaareel bi mooy doo musa heureux ci sa àdduna saa boo demee ba sentir ni amatoo ay peur jot na nga yokk say objectif parce que loolu signe la buy wane ni màggatoo ndax saa booy def lu bees wala ngay avancer di nga am ay peur te bari na mbir mooy ragal ba defoo ko te ragal googu ci sa xel rek la nekk looloo tax ngay def benn affaire ba pare gis ni ndeke métteewul ni nga ko fooge woon léeg-léeg sa xel mooy compliquer mbir yi ci yow ba doo ko ñeme waaye boo ci sooboo rek gis ni demeewul ni nga ko fooge woon 17e différence bi mooy riche yi dañuy continuer di jàng ak di développer seen bopp alors que pauvres yi ñoom pour ñoom xam nañ lépp pauvres yi chaque jour dañuy jéem a saxal ni ñoo nekk ci dëgg ñoom pour ñoom ñoo xam lépp pour ñoom ñàkk sens moo tax nekkuñu ay riche bu fekkee nekkoo riche ba léegi nag xamal ni am na lu gaay xam loo xamul bu fekkee nag gëstuwoo loolu mais dangaa continuer di def li nga doon def résultat yi nga doon am rek ngay continuer di am bu fekkee dangaa jaar ci benn yoon gisoo ci résultat bi nga bëgg li nga war a def mooy wër beneen yoon bi ñeneen ñi jaar pour am résultat d'ailleurs bi ñu commencé téere bi ba léegi ci loolu la ñuy wax am mentalité bu bees jëf yu bees résultat yu bees boroom xam-xam yu physique yi dañuy wax ni amul dara ci àdduna bi luy sax benn place lépp luy dund day continuer di changer jëlal gàncax gu la neex exemple bépp bu ci nangootu la màgg day dee même règle boobu mooy dox ci nit ñi ci lépp luy dund sax d'ailleurs boo màggatul rek xamal ni yaa ngi dee saa boo jàngatul xamal ni àdduna baa ngi lay raw parce que àdduna bi day développer fu mu toll pauvres yi dañuy wax ni amuñu moyen jàng wala amuñu jot gi au contraire riche yi dañoo jàpp ni li leen ñàkk xam di coûter moo ëpp fuuf li leen jàng di coûter riche yi ñoom benn mbir bu ñu jàng rek jaral na leen xaalis bi mu leen di coûter benn yoon rek moo am pour nga am xaalis bi nga bëgg mooy nga jàng nan la xaalis di doxee dangaa soxla jàng ay compétences ak ay stratégie pour yokk say revenu ak gérer ko normalement Einstein da doon wax ni dof dëgg mooy ngay def benn mbir chaque jour di ko def ni nga ko doon defee ba pare da ci yaakaar résultat yu bokkul bu fekkee li nga doon def at yi jàll yépp baaxoon na kon na nga ni tey nekk nga riche bu yàgg loolu mooy dëgg beneen réponse boo ci am xamal ne ay lay la rek yooyu gëmloo sa bopp lépp loo bëgg ci àdduna bi mën nga koo jàng position bi nga nekk nii amul solo fan ngay commencer amul solo li am solo mooy nga pare pour jàng bépp champion boo gis tey xamal ni grand perdant la woon bu ñuy wax ci wàllu xaalis amul kenn ku juddu nekk génie financièrement amul képp koo gis mu nekk riche dafa jàng nan lay def ba nekk riche te yow it mën ngaa def même chose bi nekk riche ci li muy gën a basé wu mooy nit ki nga doon mentalité bi nga am yoon bi gën a gaaw pour nga nekk riche te sax ci mooy nga développer sa bopp bu fekkee niveau 5 nga toll résultat niveau 5 ngay am bu fekkee niveau 10 nga toll résultat niveau 10 ngay am bu fekkee développé woo sa bopp boo xëyee am xaalis bu bari en général da nga koy pertaat pauvres yi dañoo jàpp ni bu ñu amee xaalis bu bari def liñ bëgg a def bu boobaa dina nekk nit ku réussir alors que riches yi ñoom dañoo gëm ni dañoo war a nekk nit ku réussir bu boobaa dinañ mën a def li ñu war a def pour am li ñu bëgg am borom téere bi nee na objectif fu nekk riche du dajale xaalis bu bari objectif bi mooy nga nekk meilleure personne bi nga mën a doon nit ki ngay doon après boo nekkee riche mooy objectif bi beneen bi mooy riche yi ay expert lañuy doon ci seen domaine classe moyenne bi ñoom ci diggante bi lañuy nekk bu dee pauvre yi ñoom dañoo faible ci seen domaine boo bëggee xam niveau bi nga toll ci sa liggéey xoolal li ngay am ci xaalis sport boo jël tey ñi ko gën a mën te ñu xam leen ci ñoo ëpp luñ ciy fayeeku même chose bi la ci projet yi jëm ci wàllu xaalis moo xam dangaa yor sa entreprise bu bopp wala jaaykat nga wala investisseur nga wala yu mel noonu looy gën di maîtriser li nga nekk di ci gën a am xaalis bu gën a bari
loolu beneen mbir la buy wane importance su jàng ak développer say compétences ci domaine bi nga nekk. riche yi yemuñu ci di jàng kese dañuy jàng ci ñi nga xam ni ñoo àgg ci place bi ñu bëgg a àgg ñoom. riche yi dañuy jël ay conseils ci ñi nga xam ni ñoo leen gën a nekk riche alors que pauvres yi ñoom ci seeni xarit lañuy jëlee ay conseils te en général ñoo seen xarit yooyu ñooy tolloo même niveau de pauvreté. boroom téere bi nee na pauvre lenn rek la mën a jàngal mooy nooy def ba nekk pauvre. nee na lim lay conseil mooy ngay denc 10% ci li ngay am pour yokk ci sa xam-xam. développer ci sa bopp say compétences comme jënd ay formation dem ay séminaire d'investissement jënd ay livres ak yeneen yu mel noonu. gars yi tey foofu la ñuy yem ak yéen ci vidéo bi mu yemook fi ñuy jeexalee livre bi. ñu leen di fàttali résumé complet bi disponible na ci canal Telegram bi. pour inscrire ci mën ngeen ñu def signe ci numéro bii. ñu leen di fàttali ngeen abonné ci chaîne bi te aimé vidéo bi. ba samedi ak jàmm incha allah.